gis-gis xarit du xame, xarit du waay, xarit du àndandoo. xarit mooy ki la yàlla booleel ngeen bokk xalaat, bokk bëgg-bëgg, déggoo ci lu bari, di waxtaan ci lépp, tey waxante dëgg, bëggante, wóolante, di jàppalante ci lépp, kenn bañ a nëbbu moroom ma ci dara, ku ne def sa moroom ni sa bopp. xarit nag lu jafe la ci jamono jii, ndax ànd yu bari intérêt moo ko lal. ñu bari ay àndandoo lañu waaye duñu ay xarit, ndax xarit mënuta bari sax. wolof nee na ànd jayante wér jëwante. àndandoo yomb na waaye xarit moo gën a jafe, ndax soo bëggee xarit bu amul sikk sa bopp ngay njëkk a ñàkk, ndax koo jeex gis ci moom lu la neexul. ndax nit ñi dañoo mel ni ndab yi, ndab loo sukk gis ca lu la neexul, waaye dangay lekk ca la la neex bàyyi fa la la neexul. kon koo àndal dangay ànd ak moom ci la la neex ci moom, muñal ko la la neexut. xarit dëgg moo gën a néew luy néew, mooy ki la jàpp te yàlla rekk tax, nga xam ni noo mel bëgg na la. bu la jamono jàppee ba ñépp wan la ginnaaw mu taxawu la, di la nëbbal say sikk. Sëriñ Tuubaa nee na ñaar ñu ànd te yàlla rekk tax alhamdulillahi rekk moo cay mujj, waaye ñaar ñu ànd te yàlla taxut inna lillahi rekk moo cay mujj. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na almaru ma'a man ahabba, ñi bëggante ñooy ànd tey ak ëllëg. Sëriñ Mbay Jaxate nee na xarit dalay xaralus lëf ci yëfam ni la am, koo xam ni kii du xarus lëf jox la doo waayam. Saar Saadix Taalib borom Madina.